mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. internet yéen ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm ci xibaar xeexum njaago nag du jeex ñàkk jom rek nekk patriote dëgg mooy ki nga xam si ne moom moo di Juan Branco moom nag Juan Branco daal ko patriote di ko tooñ nag Juan Barigo moom daal léegi di tey daal barka delloo rek la arrivé fa li nga xam si moo di ca dëkk mbala xam moo di ca France moom nag Juan Branco nag ñëw posté léegi rek na wax na rek seule la lutte nag libère mu mel ne nag Juan Branco nag dafa gën a dëggal boppam rek ci xeex bi nag ginnaaw nag bi ñu ko yóbbuwaatee delloo ko moom nag mu ñëw post waat ci Facebook rek ne seule la lutte libère moom nag gën a nekk rek patriote ragalul dara te xoful benn yoon mu mel ne nag état bi nag yéen am ngeen problème dëgg njaago dëgg nag ngeen ko amal argao mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis